coow li fi jaaroon depuis barki démb dafa mel ni ba léegi am na leeral bu mu ci def ñu dellu si waat. guñu tëb rek tey ci lu ñu neex rek génnee ab liste ne ñi ñoo méngoogum ak charte gi ministre bi ñu ko tàbbee daf fi fekk liggéey joo xam ne taskatu xibaar yi seen biir ñoo ko tàmbali woon ay at ci ginnaaw muy lu ñuy wax mbootaayu taskatu xibaar yëpp daje def ay waxtaan tuddee ko ay assises bi ñu paree ci assises yooyu ñoom seen bopp ñoo ne ponk bi leen gën a ñor mooy ñu xool nan la ñuy settantalee liggéey bi ba seppi si ñi nga xam ne bokkuñ ci seppi ci tamit néegu taskati xibaar yi nga xam ne bokkuñ ci te ñu ngi laal alalu réew mi nga xam ne dañ ko jëmale ñi di def liggéey bi gannaaw loolu itam bi ñu tolloo si juróomeelu weeru ci at bi biñ ko tàbbee muy weeru juin itam mu am ay waxtaan yu yaatu ak kuréel yëpp ñëpp bokk ci ñoom seen bopp ñoo ne ministre dimbali ñu ñun dañu bëgg xam réewu Sénégal yan këru taskati xibaar ñoom méngoog yoon kon xam nga loolu dafa doon loo xam ne taskati xibaar seen bopp ñoo ko laaj loolu nag bu demee ba am dafay firinde rek am na loo xam ne lënt na am na ay lënt ak ay lëndëm ci ginnaaw loolu nag lañ ne lii buñ ko bëggee def il faut ñu def ko ci yoon ngir ëllëg ci biir ñu bañ ñëw tuumaal ne ñun kat dañ toog génnee ci def ko ci yaama neex te boo xoolee situation bi li mu juróon mooy nga gis yow sax wax nga ko juróomi téeméer du ñetti téeméer sax juróomi téeméer ak juróom-ñeent ak juróom këru taskat xibaar yoo xam ne dañ doon laal dimbalu yi nga xam ne état daf ko doon jox presse bi tey jii bu ñu xaymaa ñaar téeméer ak ñaar fukk ñoo jàll léegi boo génnee ñetti téeméer boo ko ci génnee ça veut dire ku nekk bu doon laal même bu fekkee ab tuut la ci alalu askan mi nga xam ne moom la taskatu xibaar bi dëggantaan war a am loolu alal ju rëy la boo xam ne da nga koy sakkanal mu mën a dem ci këru taskatu xibaar ñu mën a génn seen jafe-jafe kon gis nañ ne ñi ci bokkul ñoo ci gënoon xaw a ëpp ba tax na ñëpp am ay jafe-jafe sax ngir mën a fay seen i liggéeykat loolu am ay conséquences ba taskatu xibaar yu ndaw ñoo convention des reporters daal di dem gis njiitu réew mi ñoom tamit daal dina ñun kat ñu ngi liggéey fay ñu amuñu couverture nangam ak sangam léegi nag ginnaaw loolu lañ ne processus bi nañ ko tàmbali donc deuxième jéego bi moo nekkoon buñ ko bëggee def ba ñu bañ ñëw tuumaal nan la ñuy def léegi su boobaa dañuy dellu si ndeyu charte réew ñu bëri nee nañ waaw est-ce que ministre am na sañ-sañ def li am déet pour ñu leeral foofu ndeyu charte réew mi fi muy waxee ne Sénégal ku waay neex mën nga nekk taskatu xibaar am nekk taskatu xibaar moo indiwaat leeral ne ginnaaw loolu day am beneen charte boo xam ne mooy indi détails yi nga xamante ni ku bëgg liggéey ci liggéey bi nooy def loolu mi ngi noonu kooku mooy Hamidou Dia moo demoon ci RTS démb bu doon indi ay leeral ci li fi jaaroon depuis barki dem ba léegi coow la indi leeral na ba leeral nag ni du état dafa wax ni kenn amul kayit wala légalo mais dafa am loo xam ne code bi moo ko fi bàyyi woon defe naa ñoom ni ñu waxee fi lañ fekk code bi ñu waroon a dem pour ñu reconnaître leen boobaak léegi defe naa ni nee nañu am na sax ñuy dem di bindu ji am na nag ñu ma dégg ñu ni ñoom duñ bindu ji bàyyi. waaw sant yàlla Sohaibou di félicité waat ministre bi bu baax a baax. ak ñi ma àndal liggéey bi. ndax it am mbir bu amee ci penc mi. nga génn def communication nit ñi ni sa communication bi di nii lañ ko gisee. attaqué gis-gis bi maam attaqué li nga xamante moom nga wax. nga ñëwaat leeralal leen day lu am solo. mais doo bàyyi rek ñoom ñu continuer di wax. di dute. waaw nga ñëw leeralal leen ndax bi ma déggaatee kii mooy xam nga groupe de presse yi dañ ñoo siisoon ñun ñii. ñan ci ñun. maanaam ñii. ñun ñi yor seen YouTube bi waaw dañ leen a siisoon ndax da nga daan toog di diglu rajo. waaw ñu naan métier mi ñi ngi koy yàq. waaw ñaan da ngay toog di seetaan ñi ci YouTube bi ñuy toog di def ay émission di éviter ay nit loolu du yoon ñi ngi yàq métier mi. ñi ngi yàq métier mi ba tax ñoom ñu daal di dem wax ni nañ leen seggal métier mi ñi koy yàq. waaw biñ tàmbalee dossier bi bàyyi ko fa moom mu ñëw gis ni ñii kat dañoo bëgg ñu seggal leen métier mi ñu yan ñooy groupe de presse. maanaam presse bi nga xamante ni état bi war na leen a reconnaître pour mën a ànd ak ñoom liggéey. ñan la war a de la presse mën koo génne. waaw mu ni leen kaay leen ñu jubbantiku ñun ñu àndandoo ñun ñëpp dox ci lii. léegi nag ñun ñi bëgg a jubbantiku. ñëw leen ngeen aw fii indil leen ma lii ak lii ak lii bu ko defee ñun ñu mën a xam ne ñun ñooy presse bi. ñu daal di doxal. groupe de presse yi. léegi nag bi loolu amee. am ñoo xamante ni dem nañ joxe. am na ñoo xamante ni ñëwaguñ. léegi nag bi mu joxee date ni ñëw leen am ñu ñëwagut bi datu publier am jotee. mu daal di publier ni ñii ñoo jot a ñëw. waaw mais nag ñi nga xamante ni écarté nañ leen. amul kenn koo xamante ni écarté nañu la te nga doon groupe de presse bu mag. boo xamante ni. maanaam écarté nañu la si. groupe de presse yëpp képp kuñ si dindi rek xamal ni dafa am cause te nee nañ la cause bi lii la. ba pare may la ñetti fan nga dem réparé ku ñëwaat. ndax nee na am na si ñoo xamante ni seen télé dañ koo jënd. waaw signal. waaw loolu nag bu fekkee da ngaa jënd signal télé bi nga jënd si El Hadji Sa Ndiogou mu jaay la si signal bi matériel bi yaa ko moom mais signal bi
si turu son yi ba la nekk état jox ko xam son yi bu léegi da ngaa war a dem si état ni ko dindil turu son yi bu nga dugal sama tur bu dindee turu son yi bu daal dugal sa tur nga daal dem déposé kon signal bi état jox son yi bu waaw sañu koo jaay Assane son yi bu la ko jox moom la maanaam su mënatul na ñëw ne état yaa ma joxoon sa signal la waaw léegi Sa Ndiogou laa ko jaay mu dindi sa tur dugal turu Sa Ndiogou dégg naa la bu ko defee Sa Ndiogou daal dem dugg sa plateforme booba ñu mën a xam ni télé bii kat Sa Ndiogou ko moom léegi ñi nga xamante ni dugalaguñ nag moom ñu ngi leen di ñaan ñu daal di dem dugal bokk ci loolu yi bu ko defee li nga xamante ni mooy publicité yi état bu ñëwee ñoom ñu mën leen koo séddale li nga xamante ni mooy aide de la presse bu ñëwee ñu mën leen koo jox ñoom it ñu mën a dem di fay lemp ak convention yi mais it nga dem di fay lemp ba pare te doo laal aide metti na loolu lañ leen bañal fi mu nekk nii ku demut dugg sa loolaat du tee da nga fay lemp ndax groupe de presse bu ami kayit nga waaw am nga kayit da nga dem fay lemp te lemp boobu boo ko fayee bu génnee ñii nga xam ne ñu ngi si plateforme bi lañ koy jox waaw doo si laalaat dara ndax yaa nangu te bokk si plateforme bi kon nañu dem ñu bokki ñoom ñëpp si plateforme bi adhéré liggéey seen liggéey jàpp seen bopp am na ñu naan sax li tax gaa yu bari sawaruñ ci maanaam code bi fi mu bëgg a teg média bi reporter bi coono yi mu nekkee woon day dakk patron de presse bi ni mu doon nootee liggéey kayam day dakk maanaam daal bu nekkul 50-50 kii liggéey ci presse bi moom dañuy gis boppam waaw looloo baax son yi bu xam nga pour jubbanti rek ginnaaw dañuy jubbanti te dañuy defar loolu moom li gën mooy ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siy liggéey ñu si gis seen bopp ñëpp man see gis seen bopp ñu àndandoo daal di doxal bu ko defee ñeneen ñi si des journal yet ñu organiser leen seen YouTube yi ñu wax ak ñoom ba si TikTok yi sax bu ñu leen mënee wax ak ñoom ñu waxtaan ak ñoom ñun ñëpp ñu fexe ñu nekk si yoon loolu moom lu baax la yaakaar naa ne am réew mënoo ñëw nga ne kaay leen ñu nekk si yoon ñun ñëpp am ñuy bañ mënta ne mais it ñun it ñi nga xam ne ñi ngi wax bu ñu déggee dara lu ñu jaaxal dinañ ñëw ni lii di jaaxal nañu lii lan moom tax mu demee nii lii wërta demee nii nii la war a demee mais nag ñun bu ñu waxee nii la war a demee ñu indi ñu ne nii noonu nga wax noonu la demee mais nag ñun nii la ñu def da ngay xam ne lii kat ñu wax nii jaadu na d'accord nañu dem tënku si loolu ñun ñëpp ñu daal di dem déposé ji ñi nga xamante ni jënd nañ nañu dem def ko si seen tur moom ko seen moomeelu bopp d'accord ndax tey jii boo jëndoon ab oto sama tur nekk si bu la nit arrêté bu xoolee carte grise naan Assane Mesere xool sa permis ni son yi bu jóob dana xam ne moomoo ko mu joxaat la d'accord waaye nag bu xoolee gis nga jënd ko ci man dem ñu dindi sama tur baare carte grise kooku def ko sa tur nga daal di doxal sa Sénégal jëm kanam d'accord jërëjëf Baye Assane Alaaji kon mu mel ni Hamidou Dia leeral indi na ci ay leeral yoo xam daal du benn groupe de presse la état waxul ni ko amoy këyit wala légaloo waaye dañ la daal pour ma reconnaître li nga xam ne moom laa fekk ci code bi code de la presse